Assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Bernde ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak di leen indi ben plat bo xamné mom plat préféré la ci kër gi mu nek attiéké attiéké lañ leen di indi xam nga défaroon nañ leen fi ben version tay dañ leen di indi benen version encore bo xamantene dañ koy bolé ak sauce tomate ak benen sauce bi nga xamné mom lañ ko xamé donc mu nek li nak mo ci dem dinañ soxla jeun bu jeun lay défar tay mais comme toujours rek mën nga substituer jeun bi par ndawal wala ginar yow ya xam lo bëgg man bu jeun bi moma daqal toujours donc jeun bo am rek mi ngi ni légui dinañu utiliser tamit attiéké donc mu nekk ni dinañ soxla aussi tomate fraîche dinañ soxla concombre dinañ soxla aussi persil touti soble citron ak touti poivron aussi dinañ soxla huile ail sel ak suñu mélange d'épices yi ak tomate loqati donc yoy lañuy moy tomato paste mom lañu moy tomate concentrée bi voilà mom lañuy soxla donc dinañ soxla tamit aloco pour ki nga xamni moko bëgg donc lolu c'est optionnel donc sans plus tarder duñ def rek du and ak yeen si wañoy bismillah wala gis ngeen attiéké bi li ñuy def moy dama koy commencer légui mom tek ko parce que attiéké bu la nexé nga def ko mu tang comme mën nga ko def mu sedd man dama koy def mu fouetté bor en attendant togg attiéké dafa gaaw machallah donc ku nekk bu féké yu pot yi nga yoré yu bu waw bi du moins li ngay def moy direction bi day nekk ci ginnaw donc tout le temps dañ lay wax naka nga koy utiliser et tout ça là yow da ngay lire rek bu ko defé nga def comme man fim nekk ni daf lay wax quantité attiéké bi quantité attiéké ak ndox même yeuf ngay jël donc bu féké muy 1 to 1 quoi bu féké ben cop attiéké la ben cop ndox ngay def aussi donc non rek lañuy def bismillah un peu moins de 2 verres la même chose là def ci ndox donc bu mako defé bu ndox bi absorbé attiéké bi ndox absorbé ndox bi rek dama koy dougal après ci micro onde bi bu féké ki nga xamanténi amul micro onde dafa bëgga tay mom après la koy def ci couscousier diko tay mais bobu nak da ngay xawa def ndank attention ci ndox bi parce que couscousier bi xam nga da fay défaler humidité tamit ci ki bi day yok humidité donc bo deful ndank rek té mu toy sa loxo quoi soko mune di casse di diko tay di wiss ndox aussi diko tay lolou dina la dimbalé bu baax donc bu ñëk baangi ni bismillah deuxième baangi ni xolal bo xolé ndox bi dama def encore un peu moins sax boy xol que lima ñëkkon def donc mi ngi nonu nga jël sa kuddu wala sa fourchette nga yëngal ko man suma ko défé ni rek yépp dina ki légui ma daal di koy tek ni le temps ñuy défar jeun bék yoy di nga gis ndox bi ki bi nan ndox bi yépp attiéké bi après ma door ko duggal ci micro onde bi inshallah voilà gis ngeen légui fim nekk ni dañuy daal di ñëw commencer xolli pour suñu sauce bi nga xamné day commencer mariner def yépp parce que jeun bi ma ngi xol ndax dama ko bëggone lak mais dafa commencer di taw xamaguma nak ndax dina ko lak wala dama koy def ci four bi wala dama koy saaf ma ngi xol dal bala may paré inshallah donc bala si def donc soble baangi ni dañ koy daldi ku nek rek xolal ni ko sentiré nga daggé ko nonu gis nga ñaari ki bi moy ben sauce bi gis nga benen bi dama koy nokos motax ni la koy def dama koy def rek ay daggu yu dijj voilà gis ngeen fim nek ni dañuy dal di ñew défar touti suñu sauce donc avant may dag concombre bek yoyu damay ñew rek djubal ci marinade bi rapidement donc mu nek laaj bismillah gis nga laaj bu toy bi touti rek selon votre goût légui ma dal di jël citron cela donc ñu nal ci touti rek ku mu neex nga jël vinaigre aussi def ci mais pour le moment ni rek lay def defagum ci moitié légui ma jël touti ci laaj bi ki poivre noir touti rek ñu jël touti sel bismillah après buñu paré jël touti ci suñu mélange d'épices bi benen bi lay jël bu jaune bi
donc mom la si def légui ñu dal di ñew dina dag touti jalapeño muy kané bu verte bi dama ko gennégul mais dina ko dag légui inshallah dal di def touti rek xara bismillah ñu def soble bi ak tomate bi voilà gis ngeen donc sauce bang ni di defagum ay affaire am anatanda voilà légui ma dal di jël sama concombre bi comme ni ma len ko waxé sank rek voilà gis ngeen concombre bang ni damay dag damay dindi xox bi dal bismillah bon man duma dindi der bi parce que bi bu ki bi amul wax motax donc même li ni ci digg bi bu la neexon nga bagn ko dindi ma damay bagn rek mu yok ndox ci bir ki bi si suñu genre salsa bi ñuy défar ni mais day indi fraîcheur bu neex sax ci bir togg bi ci bopam inshallah voilà et puis couleur yi da fay nekkale et en plus de cela fofu vitamine yi aussi fa la nek à moins que nga jëndone bo xamanteni moy yi ñi def wax ci lolu il serait préférable nga xolliko wala nga raxas ko ba mu set pour dindi wax bi yépp parce que lolu c'est pour conserver ki bi légume bi ci bopam voilà gis ngeen donc concombre bi yeneu xor rek selon votre goût la li ngeen bëgg bu bari man bo moytul xamna ni dina doli wat parce que ñun dañ ko bëgg bu baaxa baax sax voilà gis nga sauce bi ni mu rafété déjà couleur yépp genn donc ni rek lañ koy def dal di koy bayyi feulé dina ci def comme li ma lay waxo sank suñu mélange d'épices bi moy bu jaune bi bu rouge bi mo fi nek instant bi dina ci def bu jaune bi après légui dal di koy upp feulé bayyi ko muy def ay affaire am di mariner ndank ñu dal di continuer dag ingrédients yi nga xamné ñom ñoy dem ci sauce bi ñi togg comme ça ñu mëna commencer bobu inshallah voilà gis nga jalapeño bi dama koy dag après def ci tout ci suñu sauce bi feulé benen sauce bu ñor bi donc ñaar yépp lay défando en même temps voilà suñu poivron bi nak si suñu sauce benen bi lay dem donc dañ koy daguy dijji rek mom voilà gis ngeen instant bi li ñuy ñëw def moy dañuy dal di ñëw wal affaire yi donc légui damay dal di ñëw instant bi def sama ingrédients ci bir inshallah voilà gis nga légui damay def sama soble oignon tomate fraîche bi ngi ni tomate bo munti am rek voilà jël poivron ak jalapeño moy kané bi nga xamni c'est facultatif kuko bëgg rek voilà ñu jël touti ay bismillah voilà ñu jël aussi suñu mélange d'épices bu rouge bi ñu dal di ñëw blend voilà gis ngeen fim nekk ni ki lañu wal nañu suñu tomate bekk yépp ki néna ko tomate suñu nokos bi mu ngi ni ndax mom moy nekk sauce bi donc fi la koy ñëw togg bu gaaw lay nekk bu rapide sax la lay wax ni inshallah voilà gis ngeen dañuy dal di jël touti tomate rek yi sax bari na touti rek la soxla bismillah dal di def aussi huile gis nga dal di jël suñu nokos bi def ko ci bala muy tang suñu kaw gis nga déjà couleur bi nu mel nu mu commencé génn rafet bi bëgg dé masha Allah voilà gis nga soxla wuñu mu xonku ciur non c'est juste pour jox ko couleur bi motax tomate bi li nga ci def bari wul gis nga légui nak ñu ñëw def touti citron su la nexé nga def vinaigre aussi touti rek lay def bay ko mu bax ak mom 5 à 10 minutes juste le temps muy xawa dang ni touti rek après nga xamni soble bi dina ñoralé bu ko défé nak ñu dal di ñëw gis nga téggi gis nga buñ nexé ñu def touti ndox rek ci suñu ki gën layandiko muy suñu robot bi bayyi nonu voilà légui dañuy ñëw djublu ci suñu atiké bi gis nga waxon na len ni day nan ndox bi gis nga nan nako ba mu jeex tak légui li ñuy ñëw def moy dañ koy dal di ñëw rek dal di koy duggal ci micro-ondes bi gis nga instant bi noy na mais ba légui dess na dañ koy duggal ci micro-ondes bi pour 2 ba 3 minutes ça dépend rek nit ki ci micro-ondes am nu mu gaawé donc ñu def ko nonu après ñëwaat wan leen buñ koy assaisonner et tout voilà gis ngeen génné nañu suñu atiké bi donc exactement 3 minutes la jël ma défar mu paré ni gis nga
légui nak su la nexé nga bayyi ni mais ñun dañ koy assaisonner quand même nga xamanteni day am goût dinañ def touti sel bismillah ma def touti levure nutritionnelle moy suñu mélange d'épices bi rek voilà ñu daldi def parce que mélanger wumako motax ngeen gis ko mu nek dom ni mais suma ko mélanger day tojété yépp ñu jël touti ail en poudre jël touti oignon en poudre def ci voilà ñu jël un peu de poivre noir touti rek comme ça duñu changer couleur bi ñu daldi mélanger au fait gis ngeen ki nga xamanteni par exemple mom amul accès ci acheke par exemple wala acheke neexuko parce que da fay xawa am tendance di xawa forox touti rek li koku mën na jël supposons couscous mu def ko li couscous mun mom la li ñuy mëna def ci couscous même chose la wala mu jël tiéré man def nako ak tiéré tiakri bu dijj donc mu neex lool biñuy défaré tiakri ci bopam def nako ñu daldi jël touti huile bismillah huile bi day tax du ki collé légui nak so paré nga daldi koy tek feulé à côté le temps yenen bagage yi di paré donc ñu nettoyer touti après ñëwaat ak yeen si défar ki bi jeun bi ak préparer aloko bi tamit lool moy pour ki nga xamné bëgg nako donc ñu def lool rek après ñëwaat ak yeen inshallah voilà gis ngeen légui dañuy ñëw djublu si jeun bi inshallah comme ça ngeen mëna gis bu baax donc ku nekk rek ni nga ko sentiré nga koy défé man dama koy def ay trancher façon ma xor rek tay fan lay djublo ci tranché bismillah voilà gis ngeen sauce bi paré na gis nga consistance bi lay am melni comme sauce kané rek danaka donc mu ngi ni donc dañ koy daldi ñew rek fay daldi ñew djublu ci jeun bi nuñ koy mariner ak yoy voilà gis nga pour mariner suñu jeun bi en fait sel ak poivre ak ki la ci def sel kessé inshallah ak peut-être touti suñu mélange d'épices bi mais damay def da fay am bo xamanteni dama koy daldi xawa rof touti rek parce que ñun dañoo bëgg jeun buñu rof lool sax machallah légui damay jël mu ngeen gis ni ay la poivre noir ma jël oignon en poudre ail en poudre def ci bismillah oignon en poudre bangi ni ma jël ail en poudre touti rek def ci voilà ñu jël suñu mélange d'épices bi daldi jaxassé bu baax suñu paré daldi jël touti ci sel bi aussi def ci jël touti pincée de sel def ci donc ñu mélanger ko bien bon voilà gis ngeen gis ma yoré fi sama variété jeun donc bi tam ngeen ko moy genre tilapia bu rouge bi nak mom truite la mom mo nek ni muy trout ñun colorado par exemple mo fi ëpp donc jeun bi dafa bokku si da ngay gis des fois dañ koy bolé si famille saumon yi da fay xawa melni saumon si goût boy hall et puis limu yoré si protéine dafa bare donc si jeun yi nga xamanteni ñom ñoo ëpp liñuy wax oméga 3 moy oméga 3 yi nga xamanteni dafa bax ci suñu wér gu yaram lu melni comme si ay bëtëk affaire yoy yépp daf ci bax donc lolu mu nekk tamit lo xamanteni ñu ci bayyi xel suñuy lekk aussi suñu régime alimentaire ñu ci inclure jeun bu baaxa baax parce que bari wul calorie et puis dafa am ay ki yu bari bienfait yu bari yo xamné dinañu ko jox voilà gis nga suñu mélange d'épices bi mom dafa am comme ni ngeen ko gissé ni rek amna cumin voilà donc motax mu jox ko couleur bu rafet bi ngeen gis ni donc curcumin bi nek aussi antioxydant anti-inflammatoire yoy yep daf koy def légui bi ni lay jël ma xawa def rof ci bir ni dal donc li xamé ngeen ko sumay défar ay firir légui ak yoyu donc daf ci bax mu day gëna safal affaire yi rek ñu daldi yeggali ni bu ko def voilà gis ngeen plantain dañuy ñew défar donc dañuy daldi xolli rek défar ko ku nekk yoy yaay xol nokoy daggé ak yoy man tay ji defé nan tay cube la koy def dal voilà plantain bi lañuy défar donc sel kessé la ci def bu ngeen xolé diw buma recycler rek buma utiliser won la donc ma recycler ko voilà gis ngeen suñu mélange d'épices lañ ci def ni donc ak touti sel lañ ci def aussi donc mu nek ni ñu daldi ñew fim nek ni daldi ñew djublu ci jeun bi inshallah
Voilà, gis ngeen comme ni ngeen ko gisee ni rek ni ngeen xamni suñu atiéké bi commencé paré na donc dañuy commencé yak fimné ni pour assembler ku nek rek yow ya xol noko sentiré nga défé ko nonu inshallah wa kon nak mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berndé sen émission mi ngi won ni ñu indi loon leen tay ji ñu indi démon ba Côte d'Ivoire indi leen ñom sen plat vraiment bi nga xamné dafa neex lool parmi ci sen yenen plat yu neex yi donc toujours rek comme niñ ko waxé mu nekkon atiéké saay ma défaré atiéké mom duma ma ñaka baña jox sama sœur jumelle mu nekk Cookie Diop ak Tata Félicité Diop Hlem Khamedine di leen ko jox donc à moi ma ngi la koy jox fi ci Pennsylvania diko jox suñu frère aussi Alassane Diop allo ma ngi la koy jox ko aussi suñu oustaz mu nek Cheikh Gueye fele ci parcelle Aseni diko jox aussi suñu sœur cuisine Katissa ñu ko koy may aussi ak BKKB diko jox Khadija Camara Oumi Wad ak aussi Madina Ball diko jox aussi suñu sister benen bi di Nafissatou Badiane tay ji ñoon lañu indi loon rek jox len ko donc avant may tagatok yeen dama len di wax rek dama defa variété jeune donc waxon na len ci treat bi numuy mel muy manam ki beulé benen jeune bu goudé beulé ngén gis pour ki nga xamné daf ko bëgg def service individuel dama len jox rek une idée donc treat mom jappelé né neexna trop mais dafa am ay yax yu sew yu ci nek donc pour ki nga xamanténi dafa yor xalé je vous conseille à ce que yeen ngén dindil len ko wala ngén éviter ko sax ci bopam quoi parce que dafa bëri ay yax yu sew trop xeyna du yegg comme stade wu yaboy fi mu yam mais sorentew ñu ñom ñaar donc mi ngi non ke bëgg yaboy rek ak mën ko gérer dina mën gérer ki treat yi muy trout yi donc mu nekkon ni ngeen gis ñu accompagner ko ak yef yi yépp di leen wax ni bu leen faté di partager vidéo yi diko like aussi té bu féké amna ki nga xamné mi ngi sétane té abonné wul bu mu faté abonné appuyer cloche bi comme ça mu notifier ko à chaque fois ñu duggal lén di lén jox dig dajé ba benen yoon ak benen xétu recette di lén wax assalamu alaykum wa rahmatullah